auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah allahuma salli ala seydina muhammadin wa sallim. ñu ngi santaat yàlla beneen yoon di julli ci sang-sang yi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaare ñëpp, di sant mbokk jullit yëpp, jàmm yàlla yëpp. donc tey nag ñuy def vidéo bi pour sante ko yàlla, mu doon vidéo boo xam ne sant yàlla rek dañ ciy jublu, waaye ci biir sant yàlla bi aussi di laayee biir aussi jàmm yàlla yi, waaye di laayee biir aussi sunu bopp. donc lan moo tax ñu war a sant yàlla? parce que tey dafa nekk jour bu spécial ci ñun, dafa bokk ci bés yi gën a rëy ci ñun ci sunu dund, te muy bés boo xam ne tamit bés bu rëy la ci kenn ku nekk ci ñun rekk am njaboot walla mu am waajur wala lu mën ci doon, rawatina ki nga xamante ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy cadeau bi nga xamante ne moom la yàlla jox jamono, te cadeau dootul mel ni moom, ndax nag moom la bind mu doon yërmande ñeel humanité bi yépp. kon ñu ngi julli ci yonent bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon. tey nag su ma mënoon bind sama xam-xam bu màccoon jëm ci wàllu bind ni docteur Mouhamed Diallo, damay bind. waaye comme alhamdulilah ñun dañuy waxee sunu lisaanu xaal rek, moo tax duñ mun def lu dul tey mu doon bés bu spécial ñu def vidéo jagleel ko jaamu yàlla yi nag, waaye nag mu doon sant rek ñeel ki nga xam ne mooy yàlla sunu borom. donc tey di datu anniversaire u ki ñuy wax sama doom la di Cheikh Baye Cheikh Ibrahim Mboup. ñuy profité ci vidéo bi di ko ñaanal yàlla, di ñaanal bépp doom yàlla guddal seen far, dëgëral leen, sàmm leen, sàmmal leen, aar leen, laq yeen fu yàq yeggul, def leen ay magum diine, magum jàmm, vraiment ay kilifa nag ci zaahir ak ci baatin. ñu ngi koy ñaanal bépp doom gannaaw bi ñu ko ñaanalee ki nga xam ne mooy suñu doom di Cheikh Ibrahim Mboup. donc vidéo bi lan moo tax ñu def ko? comme nu may wax rek, événement bu nekk rek ñun dañ ciy jéem a jàngee, jël lépp delloo ko ci ki nga xamante ne mooy borom mbir mi, mooy yàlla sunu borom. ma bëgg jaam yàlla yi ñu prêter attention bu baax a baax, ñu déglu vidéo bi te teewlu ko. lan moo tax anniversaire gars yi di ko feete? premièrement, anniversaire mooy ani lan nga versé, ani lan nga versé, maanaam ci at bi lan nga ci def ci lu baax ak lan nga ci def lu safaanoo ak mbaax. yàlla na yàlla dimbali ñu ba lépp nekk rek ay mbaax, ay jeexital, waaye rëcc-rëcc yi ak wàññeeku yàlla soppi ko yiw, ndax yàlla mën na ko ci yërmandeem. bu fekkee ne muskallaf nga yow, booy feete sa anniversaire, je pense que da nga war a tiit, da nga war a delluwaat ci yàlla, da nga waraat santaat yàlla, parce que yàlla wàññi na si sa at benn, kon yaa ngi gën a jege sa dee. waaye tamit yàlla dimbale naat la mayaat la beneen chance pour nga dabuwaat, pour nga tuub, pour nga jéggalu, pour nga rectifier wu, pour nga defaat ay action yu baax. donc lépp dafay doon rek sant yàlla encore une fois. donc anniversaire aussi di la fàttali may wu rëy wi nga xam ne yàlla may na la ko, te yàlla dootul maye lu gën a rëy loolu, muy doomu aadama. parce que gannaaw bi la yàlla mayee doom boobu, leer boobu, day ëlbatiku téel la ko, di ko dundal, di ko sàmm, di ko aar, di ko toppatoo, di la ci dugal sax ba mel ni yow sax yow yaa koy def, fekk yow defuloo ko, moom yàlla moom moo la koy defal. pour lan? parce que mu ngi lay préparer yow jàmm bi. lu tax may wi doy waar? da lay préparer yow jàmm bi, parce que mu ngi tàmbali commencer préparer na la pour bés boo demee ba nekk mag, moom yàlla mu téel la sa mag. nan lay def? da lay indil keneen koo xam ne sa taxandeer la, mun nañu wax ne sax ne yow la. bés boo demee ba toll ci tële, moom nag mu toll ci waxambaale, toll ci mën, su ko defee mu mën la utu fa nga ko taxawee woon, donte du mën a taxawee 100% sax, mais bu dee 50-30% sax mu taxawee la foofu. nga gis yàlla ni mu bëggee jàmm bi, da koy commencer, bu commencer nekk muskallaf rek, da koy commencer di préparer pour ëllëg mën na dem ba dootul mën, mu taxawu ko. donc ñu war ci taxaw, def ci seetlu bu baax a baax. kon may wi rëy na,
may wi rëy na moo tax kenn ku nekk rek boo xamee li nga xam ne mooy doom, boo xamee li nga xam ne mooy nit par rapport ak ngëneel yi ci yàlla def, par rapport ak investissement bi nga xam ne yàlla mu ngi koy def ci nit ngir préparer ko lu jiitu ñu koy tànnal ndey ak baay, lu jiitu muy juddu, bu juddoo ba pare lu jiitu muy nekk muskalaf, étape yi nga xam ne yépp yàlla mu ngi koy encadrer di ko fa jaarale pour bés bu màggee mu mun a taxaw taxawaay bu am solo ci société bi, mun a nekk koo xam ne dafay taxaw taxawaayu jàmm, dundam nekk njëriñ ñeel humanité bi, ñeel jaam yàlla yépp, comme ni mu waxee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. donc ci yërmande boobu rek ci la nit ñi mën a nekkee ci jàmm. mais yaa ngi koy commencé ci doom bi nga xam ne moom nga jur te yàlla jox la ko, di la ko sàmmal, di la ko toppatool, ñu ciy santaat yàlla beneen yoon. donc ñun date anniversaire noonu rek lañ ko gisee, bés la boo xamante ne nit ki war na ci sant yàlla, nit ki war na jël yépp delloowaat ko ci yàlla, xoolaat boppam, jàngat si, ndax dañu jàpp ne ñu yàlla daf ne borom xel yi laay waxal. borom xel yi nag mooy ñi nga xam ne suba ak ngoon guddeeg bëccëg lépp loo xam ne xew na wala gis nañ ko rek dinañ ko jéem a xool, jéem ko étudier, xool lan moo ko waral, su ko defee ñu delloo ko ci seen borom. donc foog naa loolu mooy ñun sunu devoir diggante ak sunu borom, mooy ñu koy sant saa su nekk. sant nekk baat boo xam ne baat bu doy waar la, baat bu yaatu la. waaw sant dafa am ki gën a sant am. waaw Ahmad nag mooy ki nga xam ne moo gën a sant, waaye sant nag mooy alhamdulillah. kon ñun tey du ñu nekk ay jaam mukk lu dul dañoo sant yàlla, te ki sant yàlla mooy ki ko jaamu tamit. moo tax jaamu yàlla dafa foor te du dara lu dul julli. jaamu yàlla dafa foor te jaamu yàlla du dara rek ci jullit bi, ki nga xamante ne mooy taxaw di julli. bu taxawee sant yàlla, bu rukoowee sant yàlla, bu sujootee sant yàlla, bu toogee sant yàlla. kon na nga gis ne kon jaam bi yàlla da ko bind ci sant yàlla. kon ñun sunu lépp sant yàlla la, buñ ko xamee ak buñ ko xamut. waaye nag xam ko day am solo lool, xam ko day am solo lool. kon tey anniversaire nit ñi ñu ngi koy wax fu nekk, ku nekk yaa ngi koy feetee nu nekk, waaye pour man bés la boo xam ne taxaw seetlu la ci ki nga xamante ne nag du muskalaf. yéen ñi nga xam ne yéenay ay waajuram, yéen ñi nga xam ne yéenay ay mbokkam, yéen a koy préparé ci bés boobu, yéen a koy feeteel bés boobu. mais ci naka? ci indiwaat ko, ci fàttali ko, ci wax ko lan moo ko war digganteem ak boppam, lan moo ko war digganteem ak ay waajuram, parce que foofu la toll. waaye tamit lan moo ko war digganteem ak ay bëgg-bëggam, ak yoon bi nga xam ne ñu ngi ko ci teg te mu war ko topp, waru ko wàcc benn yoon, su ko defee mu mun ko jëriñ ëllëg, tamit jëriñ ñi nga xamante ne ñoom la yàlla def mu wàcc ci ñoom. donc bés bi nag rëy na parce que may wi moo rëy, moo tax foog ñu wax, comme munuñ bind foog ñu wax. waaye alhamdulilah bi nga xamee ne dañ doon wax ne les écritures restent mais les paroles s'en vont. je pense que jamono dindi na wax jooju. léegi toll nañ ci jamono joo xam ne nit ki lépp lu mu wax rek incha allah saa yuñ ko bëggee génnee dinañ ko génnee, parce que mu ngi ci internet bi. donc léegi wax sax dafay des, écriture tamit day continuer di des. donc ñu ngi sant ñëpp, di ziyaare ñëpp. dañ na woon rek dinañ def vidéo bi ñu delloo ci xel yi, nit ñi bàyyi xel ci datu anniversaire yi, xam ne at la boo xam ne dafa wàññeeku ci sunu dund, waaye du at boo xam ne dafa yokk ci sunu dund. nu ñuy gën di feetee anniversaire yi, di gën a jege sunu dee. te wax dëgg yàlla nit ki xam naa nu muy gën a jege deem, di gën di tuub, di gën di dellu ci yàlla, di gën di def lu baax, di gën di jëflanteeg jaamu yàlla yi jëflante yu rafet. waaye nag di sant yàlla goo xam ne daay man la, du dakk. maanaam nit ki dafa war a dem ba léppam rek nekk sant yàlla, te du am mukk lu dul rek nit ki jëlul ay guddeem ak ay bëccëgam jox ko yàlla, nangul yàlla léppam, bëgg jaamu yàlla yi, yërëm leen, fonk leen, di jëflanteeg ñoom jàmm, ci sutura, ci teraanga. ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare ñëpp, di souhaité waat sunu doom Cheikh Ibrahim Mboup joyeux anniversaire, di ko ñaanal yàlla guddal fanam, sàmm ko, sàmmal ko, aar ko, laq la ko fi yàq yeggut,
def ko magum lislaam, magum jàmm ci zaahir ak ci baatin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokku jàmm ak jamono.